Diadji Touré aywa maam. voilà Yacine nuyuwaat naa la nuyu Birahim Diadji Touré ak ñi nga xam ne ñoo ñuy teewlu waxtu yu jotee ngir ñu jox leen yéene kaay xëy gis nga Birahim Mary Teuw Niane démission am bi dafay nuroo dàqu Abdourahmane Diouf sa SONES xam nga dañuy nekk ay profil yu baax yu nga xam ne nii dara warul rax politique seen liggéey parce que profilam ak Petrosen ñëpp xam nañ ne foofu place am la. donc bu fekkee liggéeyal Sénégal rek moo la tax a jóg mu wóor na la profil bi sa profil la je pense que mënoon na continuer di servir ci Petrosen te du yàq dara du laal dara ci wàllu politique mais malheureusement gis ngeen li xewoon ci diggante Abdourahmane Diouf ak SONES c'est parce que dañu ko dàq ñu bëri jàpp ne réew mi ak APR neexootuñu moom moo nekkoon porte-parole réew mi coow am na ñu dàq boolewaale ko ci coow li yóbbaale ko moom it am na position yu muy jël dem fii ku fi wax troisième mandat du fi amee ñëpp gisoon nañ ko defoon nañ constat bi ñu dagg sa bopp moom gis nañ position bu mu ci jël et puis gis nañ ñu ne jigéen na lool waaye Yewwi Askan Wi alors peut-être moom pour mettre leen à l'aise ñoom parti au pouvoir mu retiré wu préféré retiré wu mais man de bu doon sama xalaat rek mënoon naa rester foofu Petrosen liggéey parce que profilam foofu la tey dañ ko soxla surtout que moment bi nga xam ne ñoo ngi wax wàllum pétrole gaz yàggatul dara ñu war ko exploiter donc moom profilam dañ ko soxla fii ci Sénégal yenn xeetu profil yi boo ko amee dañ lay soxla te warul laale sax lépp lu jige wàllu politique donc loolu mënoon nañ ci bàyyi xel bu baax sama mbokki mool yi nuyu naa leen tey nag sama mbokki mool yi nga xam ne ñoo nekk fee sa caaro yi samay mbokk lañu ñoom laay beral niroo bi Seynabou dem roxee dem sa caaroy géej ñooñu sama deret la alors ñu koy doon nag ak yéen groupe des médias ak professeur Mary Teuw Niane bi ñu doon waxtaanee sànq nga xam ne moom nag nee na ñu fi mu tegoon tànkam teggu ko te constat la def ci lépp lu nga xam ne rek dafa jëm ci xeex bu muy xeex constant ndax nag ñëpp njortoon nañu ni tôt ou tard fii ndax amul lu muy laam-laamee cette fois-ci nag nee na tekki na ndombal tànkam ci PCA bi ñu ko tabboon si Petrosen Holding kon war na ginnaaw Macky Sall yéene noonu lañ ko bindee ba noppi ñëpp xam nañ ne moom d'accord ci troisième mandat ndax loolu bokk na si lii tax mu démissionné ci Petrosen Holding ndax digganteem ak Mansour Faye ma ko doon tàllal loxo mu delloo loxo ba bokk na ci lii tax mu wan ginnaaw kii di président Macky Sall alors loolu ay laaj la axlan wa saxlan li moom surprise la ñaan bu njëkk bi de ñun ñoo ko waroon a am na xaaj dëgg neex yàlla El Hadj ñaan bu njëkk bi ñoo ko war a jël amin nee leen amin El Hadj mooy ñaan pour ñu ñuy déglu amin waaye El Hadj xaw la dañ laa jàmbat comme hymne national El Hadj nag El Hadj ni nga duggee neex na ma surprise beeg boo tukkee xetu màkk gi waaw xetu màkk gi xala xetu fragrance bi neex gi waakaala namoon nañ la lool kontaan nañu lool fii la ëpp sama gars yi wala juba nuyul gars yi waaw ñu ngi nuyu ñuy seetaan ñëpp tuwaakaal jox ko titre yi yàlla jox ko titre yi xanaa ma xool li xew ci dëkk waaye man de ba léegi dégluwuma information aywa en attendant moom day wéyee alors ñu kontaan lool nag El Hadj bi ñëwaatee dañuy kontaan ndeysaan ay te ñu yéen kaay gis nga Mary Teuw Niane ni mu tekkee ndaw mbal tànkam ak si laaj ñu samp Bougane Gueye Dany moom comme Yacine ni mu ko waxee moom du denc aw tontu moom ni mu ñëwee rek noonu la koy delloowaatee ci saa si Alioune Ndoye nag dafa sampaw laaj démb nee na yoonu Bougane Gueye Dany nekkul ci campagne bi kon lu mu fiy def lu muy def ci battre naan day battre campagne di yàq carburant Bougane nag tontu na ko moom ci boppam xamle na ko neexul ba neex ba Bougane Alioune Ndoye da ngaa raté sa cible comme te nee nga man jaru may campagne kon bu ma lijjanti de toute façon man damay battre campagne dinaa nekk si terrain bi te yaa gën a xam ne fii ci diwaanu Ndakaaru wala Sénégal gi yëpp dinaa def le tout ba régime bi du ñu am majorité sa assemblée nationale te troisième mandat ci boppam du fi amee loolu la ko Bougane Gueye tontu ndax démb doxoon na ci fii di mbeddi Ndakaaru yi rawatina foofee sa marché Sandaga demoon na fa ñu jàll ci li nga xam ne rek moom mooy projet bu Dakar Dem Dikk ak nag lu toll si 400 ci ay bus yu nga xam ne nii waree rek andiwaat yu yees si 14 lignes yi ñu war a rek maanaam desservir 2 milliards la ñu fës ngir dugal ko ci kon foofu la toll Ousmane Sonko nag fa mu tegoon tànkam teggiwu ko ndax nag nee na bu fekkee dafa am ñoo xam ne li ma wax da leen metti biyee boo ñu taal gaz toog si ndax nag biyee man maa ko wax te dama koy dàbbaliwaat
benn liste bu baax bu opposition moo am muy bu coalition wàllu Yewwi ñi si des ñëpp président Macky Sall moo leen sponsorisé pour bañ a wax parrainé donc boo leen votelee boo ñu ci manti doon bie boo ngeen xam ne jàppale ngeen kii di président Macky Sall Ousmane Sonko neen teggiwu ci dara moo ko wax tey te wax ji kaani la ñi si yëg seen bopp bu ñu koy wonaasu day metti nañ ko jéem a wonaasu rek waaw te moom nag moo ko wax teggu ci tànkam benn yoon Mary Teuw Niane démission bi yéenekaay bi dikk na ci Vox Populi sa ngee xoox meetingu Benno Bokk Yaakaar Aminata Touré moom wax fa dëgg neex yàlla dikkaat na ci jaajëfal fidélité bi nga xam ne soxna yi am nañ ko ci président Macky Sall sa kunun gis nañ jombe la benn père de famille moom moo fa faatu gannaaw ba mu doon jéem rek jàllale ndox mi loolee yéenekaay bi dikk na ci communication bu Ousmane Sonko le vrai journal ñëw na ci le vrai journal ñëw na ci nee na communication bu Ousmane Sonko yéen a saay daal dégg ko daal si ñenn ñi dafay xala metti erreur de communication la wala stratégie la lu mu ci manti doon Ousmane Sonko xam na li tax mu yëkkati kàddu yi di ko wax yéenekaay bi samp na si aw laaj un comme problème yéenekaay bi dikkaat na ci le silence bu ñi nga xam ne ñooy daan dikke renfort président Macky Sall ndax am na si ñoo xam ne dañu daan dégg fu ñu waxee dara président Macky Sall ak ñoom ñooy gën a tontu ñoom Mame Mbaye Niang ñu bari nañ si mais daanaka kenn déggatu leen ci fii nga xam ne nag président Macky Sall ñu ngi koy attaqué ci boor bu ne ci fii ñu toll ci campagne ani lu tax ñooñu déggatuñu leen président yéenekaay bi di Walf Quotidien samp na si aw laaj ba tey yéenekaay bi ñëwaat na ci li nga xam ne rek moom mooy Mary Teuw Niane ni mu tekkee ndomal tànkam si PCA poste boobu bu Petrosen Holding ku ma bàyyi mu wax Petersen. Le Témoin dafa ñëw ci 13e législature bi nga xam ne nee nañu ay scandale rek la sunu assemblée nationale bu mujj bi nga xam ne moom la ñu war a renouveler waat ay scandale kese la foofu la ñu dégg faux passe ay kii faux billets coowal faux billets yi mi ngi ci mbirum passeport diplomatique yi si coow li mbirum viol si coow li mbirum 1500 mbirum impôt yi nga xam ne dañ ko desee pay tey 13e législature bi nga xam ne nii ay jàmbati kase la alors 14e bi nag la ñuy xaar ndax moom dana gàcceel 13e législature en tout cas loolu mooy sunu souhait Babacar Touré ñëw nañ si ak fàttaliku 26 juillet niki ni daaw la ko defoon 2020 kon war na ma am ñaari at 26 juillet 2022 moom liggéey bi nga xam ne jot na ko def ci ëttum tasum xibaar yi waaye it si bopp Synpics ñu koy fàttaliku ci yéenekaay bii di Sud Quotidien ñu jàll ba tey ci Ousmane Sonko réew mi quotidien moom la xëy alam ci législative yi Yewwi Wallu benn opposition moo am loolu Ousmane Sonko wax benn opposition moo am muy bu Yewwi Wallu ñu des ñëpp nag président Macky Sall moo leen sponsorisé moo leen parrainé Benno Bokk Yaakaar moom cohabitation bi bu fekkee dafay amit dinañ ko xoos assemblée nationale Mary Teuw Niane war na ginnaaw Petrosen Mbaye Samb weddina nekkoon nag demul fee nga xam ne moom mooy Yewwi yéenekaay bi dikk na ci kon nag Sonko fu mu nekk moom la mu yëkkati ay kàddu metti na lool waa Aar Sénégal ndax ñoom it andi nañu seen i tontu amul nuñ ko tontoowul grève bu quoi Sen'Eau mouvement d'humeur à Sen'Eau grève bi nag ay syndicat nee nañu seen yoon nekku si donc bu fekkee 5 syndicats la ñaari ñooy grève am na si ñett yu nga xam ne nee nañu seen yoon nekkul ci grève bi te du am benn impact seenu për liggéey direction ba nag mu ngi rassuré ci li nga xam ne moom mooy liggéey ba campagne sa Géejawaay Yewwi en rang dispersé kon nag nee nañ sa Géejawaay Yewwi fu mu nekk nii am na ab coow bu am seen biir yéenekaay bi dikk na ci dikk ci Mary Teuw Niane ma nga xam ne moom moo tekki ndombal tànkam ani lan moo tax mu tekki ndombal tànkam yéenekaay bi dikk na ci libération noonu la ko jëm ci Sonko persiste et signe tegoon tànkam teggi ko bu fekkee da ngeen bëgg a voter opposition bi ci majorité ci législative yi ñu ne benn liste la mu di Yewwi Wallu boo leen votelee beneen bu mu ci manti doon it nee na Ousmane Sonko nee na yéen a ngi votel waa régime bi fi nekk waa Benno Bokk Yaakaar loolu nag ñeneen ñi mer nañu ko ba futtu ci dernier virage la ñu nekk moo tax ñu mer ndax nee nañu bëgg ñu ku leen yàqal ñoom opposition la ñu nekk tey te moom opposition la ñuy mas di nekk L'As Quotidien nekkoon nag dernier virage bi la ñu toll daanaka ñetti fan moo des ñu soobu ci bésub dëgg gi kon nag li ci kanam raw li gët sa Kër Massar moom askan wa seen bëgg-bëgg du lenn lu dul chantier yi nga xam ne sumb nañu ko fa ñu gaaw matale ko ndax sonn nañu te li ñuy dund jéggi na dayoo l'évidence dafa Alioune Ndoye yi nga xam ne nii waa gëm sa bopp may ñu ko dara nul ne peut empêcher notre leader de battre campagne pour la victoire de l'opposition
noonu lañ ko tontoo Alioune Ndoye Bougane Gueye Dany fu mu nekk nii daal affiche bi ñoom ñaar la fii ci diwaanu Ndakaaru ndax Bougane bi ngi wéyal ay campagne am faalew ko xam le na ko nag bu fekkee da ngay bañ ma battre campagne bi yeboo nga dem tëddi nelaw wala nga tëju ngir bañ maa gis waaye tant que yaa ngi ci mbedd mi bi yeboo nga xam ne dinañ daje ndax moom campagne am moo di 3e mandat du fi amee te nag dina def kéem kàttanam ba majorité bi sa assemblée nationale opposition bi daal di koy am Alioune Ndoye nag loolu lay bañ a dégg ki nga xam ne moom mooy ministre Alioune Sarr maire bu Notto Diobass fu mu nekk nag nee nañu législative yi yi nga xam ne mu ngi koy amal doon sa teeru kii di Aminata Touré sa Thiès moom bu ñuy seet ku fa ëpp la mu mobiliser moom moo ci jiitu moom Alioune Sarr ndax nag fu mu nekk nii ñu ngi ci campagne bi fu mu dem mbooloo mu takk ñooy fëx daal di koy topp moom Alioune Sarr rawatina na mu teeroo ki nga xam ne rek moo di Aminata Touré ñu jàll ci les échos dafa ñëw ci autopsie bu Idrissa Goudiaby avocat bu njaboot gi nag nee nañu fu mu nekk nii le procureur wax naan ay dañuy def benn 3e autopsie tegu ko fenn li muy wax noonu tegu ko fenn ndax nag nee nañu autopsie bu mujj bii ay médecins yi gën a kawe ay les meilleurs médecins légistes du Sénégal ñoom ñoo ko def kon soxlaw ñu beneen 3e autopsie ndax ñi nga xam ne ñoom ñooy laajte kan mooy tête de liste bu Yewwi Askan Wi parce que ñëpp ñi ngi gis Ousmane Sonko di dem ñu foog ne Ousmane Sonko la alors que du Ousmane Sonko tête de liste bi Oumar Sy la waa ji moom mooy tête de liste bi nee na ni vu ni connu kenn gisu ko kenn xamu ko waaye moom ci boppam Oumar Sy bu ñu ko laajee nee na moom moo ngi battre campagne sa Linguère alors nee nañu moom li nga xam ne Ousmane Sonko moom lay def nii moom moo ko waroon def moom Oumar Sy mais comme kenn xamu ko nag moom mi ngi battre campagne am sa Linguère ni mu ko war a battre campagne Abdourahmane Diouf nag tontu na ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko ci li mu wax ne benn opposition moo am ñoom waa Aaro ñoom Pape Djibril Fallo wala ku mu ci manti doon it si Pape Djibril Fall karaté sëñ sa Pape Djibril Fall parce que gis nañ vidéo bi sëñ sa Pape Djibril Fall mii di karaté waa Aaro ñoom ñëpp nee nañ ndekete kii moo leen sponsorisé président Macky Sall Moussa Aj man xaw ma woon ne président Macky Sall moo leen sponsorisé Grand Place journal ñoom Oumou Diakhaté bi sama mbokki tënkee jax ñoom Najib alors dafa revenir un peu ci li ma doon wax sànq mobilisation ak accueil bi nga xam ne nag dañ ko teertoo am na Touré foofee sa benn dëkk ñaari gaar nee nañu Alioune Sarr neexul ba neex moom nag moo fa dajale mbooloo mu takk ñu topp ko nee na village bu mu manti romb rek nit ñaa ngi ko topp fës kee ne ànd ak moom dem teeru ki nga xam ne moom mooy Alioune kii di Aminata Touré moom nag dëggal na foofee la mu xamle moo di Benno Bokk Yaakaar sa benn dëkk ñaari gaar ak moom fa nga xam ne fa la nekk amul lu ñuy tiit victoire am na ba noppi xanaa dañuy xaar bés bu rafet rek moom Alioune Sarr ci Grand Place foofu la dikk xam ne kon def nañu seen mobilisation ba noppi te si xel dal na sax Pape Djibril Fall sëñ c'est Pape Djibril Fall Benno Bokk Yaakaar est notre seul et unique adversaire loolu la fàttali ki nga xam ne moom moo di Ousmane Sonko nee na benn adversaire la ñu am moo di Benno Bokk Yaakaar moom sëñ c'est Pape Djibril Fall loolu la xamle kon nag xam nga ban dan la nekk nag. xam nga El Hadj man xam naa ne karatéka la. El Hadj man xam naa ne karatéka la ah Pape Djibril Fall nag man xam nga ban ceinture la yor. ah dañ ko gis si benn vidéo mu yëkki tànk bi di dóor ay kii xam nga di def karaté. du doon échauffé wu rek. yoo xam nga li la raw ci campagne bi daa bari il faut nga dabe lii gën a fës si xibaar yi. jërëjëf salaamaaleykum li gën a fës ci bopp xibaar yi liggéeykat yi nekk ci ICG daal di jàpp seen nattango yu ama Sénégal ak SIAS ak SOTRAC nga xam ni commencé waat nañu di bras de fer ak gouvernement bi ak di xiifal seen bopp sabab bi mooy fayeeku seen ndàmpaay li leen gouvernement bi ameel ginnaaw bi mu sàkkale pexe seen bérébu liggéeyukaay. ministre bi nga xam ni moom moo jiite coalition bu département bu Ndakaaru ci élection législative yi ci Benno Bokk Yaakaar Alioune Ndoye ni Bougane woote def campagne Bougane tontu na ko ba mu saf ni ko da ngaa tiit rek ci sa ëllëg ndax xam nga ni Ndakaaru moom mënoo koo gagné. législative yi la ñuy des ba léegi Pape Diop moom la mu xalaat mooy bi la yoon bu ñuy taxawale assemblée nationale war na xalaat ci am télé ak rajo ngir kat sénégalais yi gën a mën a comprendre li am foofee ci assemblée nationale loolu itam des na ko jàngat ci xibaar yi laataa ñu ñëw ci xibaari sport di ci ànd ak Baye Mante Mbuup yéen kay